min kulli wasfin booy wër tedd nga min kulli wasfin booy wër ku rafet min kulli wasfin booy wër ku mat ten koo jël di ko benn bennel min kulli wasfin ñu di ko firi bu àggee fële ñu taxaw Allah min kulli wasfin nee na min kulli wasfin min kulli wasfin kullu min ji dikk jar ko muy min kulli wasfin تقصير الأجمال من كل وصف yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay joobe ñuy jéem a def essai comme luñ ci attan ci mën a piri وبق يا رسول الله دفلين ومقلكو nee na ñun ñi fi toog ñi fi dajee ki ñu fi indi ki ñu yaakaar di sayyiduna Muhammad sallallahu taala wa sallam ku ko bëgg na nga def ni sa loxo te dégg lu ñu wax دومي ما فوتنا من كل وصف min kulli wasfin hami حميد nee na melokaan boo gis ci nit ba naw ko melokaan boo xool ci Serigne Touba ba naw ko du yonent bi taalibe la ci yonent bi wala du taalibe mbindaan la ci yonent bi هذا أفعل تف delluwaatal ci min kulli wasfin من كل وصف min kulli wasfin nee na melokaan boo gis ci Seydi El Hadji Malick ba mu doy la nekk sa Serigne du dara ci yonent bi du dul ab taalibe حميد hamidin dellul ci min kulli wasfin bañ tudd mag ñëpp ba ñëpp xam ne koo fi gis ñu présenté ko du moom yonent bi la بق يا رسول الله ادفل لي من كل وصف nee na min kulli wasfin bu la kenn jaral guddi jot nelawoo dul xuwaa bi ma waxee lii ci jibril mu ne ma jibril kat yonent bi rawu ko ma ne ko lu tax mu ne allamahu sadidul xuwaa ma ne ko noo ko firee mu ne allamahu jàngal na ko sadidul xuwaa jibril ma ne ko ba tey baax na waaw yóbbu leen ko daara jàmm ah mu ne ma léegi li tax nga wax baax na ma ne ko damaa xam ne jibril mënut a jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku professeur mbindaan du jàngal patron mbindaan du fay kilifa mas ngaa dem ci kër gi fekk mbindaan mi di fay patron bi ba pare nekk mbindaan ah kooku amul ma ne ko allamahu xàllal na ko sadidul quwa borom kàttan la bi yàlla di wax loolu ci sóoratu nañ mi isra wal mihraj moo taxaw yàlla soxla na yonent bi malaaka yi soxla nañ yonent bi yonent bi dagg asamaan bu njëkk malaaka yi tàqalikook saba ndax boobu moo ngi wax ak maam Adam ñu dégg kàddu guñ musta dégg kenn ku ne di baj loo comme bu président doon ñëw fii ku ne di gaaw pour gis ko wala suñu xalifa bu Serigne Mbaye ne woon deret rek kenn dootul am saba ñëpp dañ koy bëgg nuyu bakal ko ah wala waaye Baye Serigne Fall waaw bu ne woon cëpp rek baj ji tàmbale yàlla ne Jibril mu ne ko labbay mu ne ko soxla naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te malaaka yi kenn xamul seen lim buñ bëggee barkeelu ci yonent bi dootul agsi te man aw ma ak ñoom affaire yonent bi laa am ak ñoom affaire su yonent bi tardé ma daggale ci diwaanu malaayika yi comme ni ma daggee Iblis laxnatullah Jibril la yàlla yaa yor kàttan dégg ma sa kàttan moo tax mu ne sa diidul xuwaa borom kàttan bi Jibril ñëw rek tàmbalee buuf malaaka yi allamahu puus leen président day def puus leen seen bi day ñibbi di dóor rek malaaka yi daan allamahu sadidul xuwaa lu mu ca teg fastawa gis nga de mu buux leen ba jàkkaarloog pay ba wa huwa bil fuqil jeex na gox yi gënoon a garaaw ay agresseur nekkuñ fa ndax yonent bi kenn mënu koy yàqal waaye ay soppe yu dof ñoo fa nekk mooy malaaka yi ah kooku imaam a ngi ni moo koy leeral suy tëj leeral pay ba ah kooku borom a ngi ni wa huwa bil fuqil a'la huwa bil fuqil a'la nga topp ko nag topp ko ba aw adna foofu moom ñoom ñoo ko ñeme borom loolu bayaan nee na adna da ngay ñëw rek dóor ko ci mooy yonent bi dugg na ci affaire bi waaw moo tax bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa la amee ما نال رجال مراتبا maa loo nawee Serigne Touba maa loo nawee Abdul Khadir Jelani maa loo nawee Alhaji Malick Sy بينا نبضانا nee na bii yow mi toog
gis sa waay taxawal étage yow mi toog gis sa waay di tari alxuraan yow mi toog gis sa waay di génnee li mu am nee na bul yaakaar ne liggéey ko jox ndax am na ku nekk ci koñ bi dàq koo liggéey te mënu koo am. به نال ما نال رجال مراتبا nee na bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa la amee maa naa la liñ koy wëree lu mu ca teg رجال مراتبا rijaalu daf koo nakiraat su maarifa ji dikkoon dañuy xam ne góor gi lay wax waaye tey suba kenn xamul ban xalifa mooy topp ci gannaaw xalifa bi ci Tiwaawan ak ci Touba ñoom ñëpp yàlla nañ fi yàgg yàlla jël na góor yi ko war a doon préparé leen te ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ leen di ziyaara di leen joxe at yi moo tax mu dikk nakiraat ko kenn mënut a wax góor gi la wala góor gi ما نال رجال مراتبا من الملك العلام جلت عن الحصر su la neexee maliki dellool ci yàlla bu la neexee maliki nga jël ko def ko fii ci àddina koo gis ci àddina pour ñëpp mën koo prix mu leer Macky Sall ak drapeau yu rëy yeeg grade yu rëy yi amee wu ko ci Sénégal ñoo ànd jox élection wateel ko mu gagné ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su goree fay ko su goree wut du ko fay من الملك العلام جلت عن الحصر ah kan mooy ñëw da ngeen koy benn bennal wala من الملك su la الأعلى neexee jëlal xaasa amaala tafdil mu téye bi moom ñu benn benn mu continuer mu tëj هذا أفعل تفضيل رجاء البرايا xaasa laqana afala tafdil la gën ci lépp lu doomu aadama di sàkku rajaul baraya mbindeef yëpp suñ dajee يوم مصدعمي bés boo xamante ne daf suuf dafay rëj-rëjloo di ranki-ranki nit dafay daw ki mu bokkoon ak ki mu xamoon ñaari nit dootuñu bëgg a bokk nit dina dikk taxaw gis jigéen ji mu gën a nopp def yaramu ne du ko jege góor dina dikk taxaw jigéen ji ko gën a nopp jege ko du ko fóon te kenn doxul seen diggante léegi nag bés boobu kenn yaakaarut yaay kenn yaakaarut baay kenn yaakaarut maam ñëpp kenn la ñu yaakaar muy rajaul baraya waaye ñun yàlla nañu rajaul baraya fekk si fi xeet balaa foofu فمدح رسول الله Moustapha nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam أحمد ki قدتي nga xamante ne mooy kenoy képp kuy sant yàlla محبته bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam في قلبك النفس في الصحر dafa war a nekk ci biir xol comme xeer wu tooy wala ciment boo xam ne da nga koo fekk mu tooy te kenn defagu ca dara nga rëdd ca kenn dootu ko mën a far nit su bëggee yonent bi foofu la cofeelam war a yem moo tax yàlla ne su fekkente ne bëgg ngeen ma bëgg leen yonent bi su ngeen bëggee topp gi ñuy topp yàlla jëriñ topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ci mbaaxam ci gore mu ne bu fekkente ne gisu ngeen ma jël leen samay sahaaba yàlla dellu ca ginnaaw ne xeet wi yëpp su ngeen bëggee yonent bi te muy dëgg du ma leen mbugal tànk mu ngi ci seen biir su fi jógee nag lam leen bàyyi mooy istighfar ñaar yi ku ci saxoo yàlla defal la li nga bëgg yàlla ñu ko yàlla defal أيا منبع الخيرات ayaa kële di ñëw أيوة. man baal xayraat أيا منبع الخيرات yaa man baal xayraati ayaa man baal xayraati munaa daa juróom lañ ko doon tënkee mooy mun a na mas أيا منبع الخيرات su la neexee jël ko yonent bi soriwul waaye ñëpp a koy xëccoo moo tax boo ko sorilee it nangu nañ yaa man baal xayraati yow mi nga xamante ne yiw yëpp mu ngi ballee ci yow li sëñ Touba am mu ngi ballee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Haaj Malik am mu ngi ballee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Seexu Tijaan am ci yonent bi li Sidi Abdou Qadir Jilaani am ci yonent bi li Abdoul Aziz Dabaaxi am ci yonent bi li góor yàlla yëpp am balleewul fenn fu dul ci yonent bi te ku romb yonent bi dootoo àgg ndax mooy àgguwaay bi يا سيد الورى waaye waaye ñun ñëpp nag buñ dajee kuñ ne sang dañ lay neexal waaye sang bi kenn la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam وخاتم النسب الأنبياء ذوي القدر ceq bu rafet bi xam ngeen kan moo tax mu rafet du Insa du Moussa du Harouna du Ilias du Zakaria waaye Muhammad la صلى الله عليه وسلم آخر محمد صلى الله عليه وسلم سائر محمد باطن بربر الأربة مدينة ميم آدم دل ميم دل محمد خسر من يأتي كما سار المداي جمك يا wax na wax ñi njëkk ñëpp koo
ci mas a gis boo ko laajee kuy sab sang mu ne Seydina Muhammad demal Insa ko saxal ci alquran Insa kuy sab sang mu ne min baadi ismuhu Ahmad يأتي من بعد اسمه أحمد jeex na ñun ñii ne kuy sunub sang سيدنا رسول الله gaa yi amuñ sang de waxuñ ko ci kaw de ñun amuloon sang ñun kuy sunub sang سوا موي سو سنگ موي سنگ عندنا سنگ الآخرة سيد المجاهدين سيد البصر وكل جميع الأنبياء والمرسلين وعالم يوم يبقى من دونه تحت اللواء لا فقر محمد ويسعى على الهداية قلب